dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko bés bi le jour yéenekaay bi di kaat na tolluwaay naka usine bi di Sonacos gangrène la ko yéenekaay bi tuddee ndax jamono ji naka jafe na lool ngir ñu am li nga xamante ni si moo di doomu gerte ñoom liggéeykat ya fi ñu doon naka liggéey nañu ba noppi waaye ñoo ngi taxaw naka di mocc seenu baarom ndax gisaguñu kenn koo xamante ni mën na jënd seenu gerte ak la nga xamante ni ci loolu la ñu bëgg 20 milliards yoo xamante ni si moom la huilier teg naka ngir société yi DG Kabili Touré moom fi ñu doon niki tey ji suba naka dina dalal ñi nga xamante ni moo di syndicat yi xool rek nees war a def rek ba lijjanti boobu la jafe-jafe ndax jàpp na ni naka jafe-jafe la boo xamante ni dañ ko war a lijjanti ndax gerte gi mënuñ koo bàyyi noonu faaw ñu jënd ko rek ci baykat yi Sud Quotidien di kàcci leneen meneenum njàqare la am te moo di njàng ak njàngale atum 2023-2024 menaces yi nga xamante ni ci moo lalu ci école yi ak ci université yi yéenekaay bi ne tiitaangi ba moom moo ngay gën a wéy tiitaangi boobee naka gannaaw ñaari weer yi nga xamante ni ci moom la ñu ubbi école nag ci jamono joojee nag ñuy waajal élection représentative et centrale syndicale yi ñu ne déeta waaye Coupe d'Afrique bi di waaj nag ñu ne déeta waaye élection présidentielle la campagne bi nga xamante ni ci ñoo ngi ca jëm organisation boobee nag waa société civile nag booloo joxante loxo ni nag dañ fexe rek ba mu tal ci école bi te nag yéenekaay bi nee na étudiants yi ni ñuy gën a joree nag campus boobee nag noonee la ñuy gën a découragé ci wàllum njàng te boo moytu nag jafe-jafe rek la nar a indi yu bil yéenekaay bi tribune di ko feelu éducation et enseignement yéenekaay bi ne secteur boobee nag mu ngi ci coma dëgg nag ci sukuraat la ne ndax jafe-jafe yu bëri nag moo ca lalu fi ñu toll nekk gaañ a bëgg nañ koo saafara laataa bëye woy mbuus yéenekaay bi nag dikkaat ci quotidien moo di Frontex ak immigration Barça wala Barsaq Union européenne nag daa transfert plus de 27 700 yoo xamante ni ci ay ressortissants ouest africain nag jikk nañ ci diggante janvier octobre yéenekaay bi ne ay Ivoiriens ak Guinéens ñoo ci ëpp nekk Sénégalais yi des milliards de projets yéenekaay bi ne France ak Sénégal ñoo ngay nuyee nag niki démb Amadou Ba ak kilifay France ci waxtaan yi nga xamante ne seq nañ ko nag relation économique entre Sénégal et la France nag yéenekaay bi ne am na ci lu bëri yoo xamante ni si signé nañ ko 56 conventions yoo xamante ne signé nañ ko montant boobu nag mu ngi war a toll di junni ak juróomi téeméeri milliards suñu koppar première phase du TER nag yéenekaay bi ne France prospère le Sénégal nag prend des engagements ci foofee nga xamante ni si moo di sa France nag Le Soleil yéenekaay di ko feelu te zoom sur la coopération Sénégal ak France renforcement jëm ci axe Dakar Paris nag yéenekaay bi ne am na ci convention yu bëri yoo xamante ni ci xaatim nañ ko yéenekaay bi direction fintooni moom premier ministre Amadou Ba fintooni daanaka mu ngi doxinu après 2024 ndax doxinu président dëgg lay doxee Walf Quotidien ne Macky Sall Amadou Ba Mame Diop ñoom ñëpp nag kenn nekku ci dëkk bi Sénégal fintooni ne mooy doxal boppam pilotage automatique nag la nekk fintooni ndax kilifa yi nga xamante ñoo jiite réew mi kenn ci nekkul ci 24 heures yéenekaay di kàcc ci leneen moo de coup de gueule bi nga xamante ni ko ci def dal na koy fësal fintooni la mu bëgg rek moo diñ sauver njàng mi ndax fintooni dëkk bi toll na ci tolluwaay boo xamante ni si lu ne mun na ci xew ci njàng waaye lu ci munti xew lu ne nag nañ fexe ba njàng moom ñu sauver ko ba amal li nga xamante ni si moo di cours bu normal l'observateur yéenekaay dikkaat ci fonds occulte cours d'histoire yoo xamante ni xëy na koo nettali à chaque opposant son dossier Abdou Diouf nag moo doon accusé Abdoulaye Wade ci ay fonds yi nga xamante ni mu nga tukkewoon ca Libye Macky Sall ci mbirum blanchiment d'argent Sonko face aux 20 milliards yi jógee naka ca Qatar yéenekaay bi ne ku nekk naka da nga aaye sa wàll te moomee naka boobee jamono ko Ousmane Sonko fi mu toll nii naka lañ koy tuumal moo di koppar yoo xamante ni si jotee na ko ci waa Qatar loolee boobu ak léegi naka kenn amagul ci lu leer ndax ñu ngi cumti naka cooli ci mbedd mi waaye la amul leen loo xamante ni si leeragum na ca boobee jamono naka liggéeykat yi nga xamante ni si ñoo faree ca Crédit Mutuel du Sénégal ak seen jafe-jafe ba ñuy dund fi mu toll nii ñoom naka saisir nañ ki nga xamante ni si moo di ministre des finances ngir jafe-jafe boobee naka ñu mën koo saafara ci nu mu gën a gaawee ndax nekkul loo xamante ni si dafa mën a wéy ndax bu wéyee noonu rek lu bëri dina ko gàllankoor tàggat yaram ak suñu lamb yéenekaay Bombardier la xëy dalal moo ngay laaj ay misilam nag nee na dina xeex ak ki nga xamante ni si moo di rëg-rëg la mu ko xamle rek ci biir yéenekaay bi moo di rëg-rëg bu yóbboo nga xamante ni maa la mën maa la ëpp doole dinaa la wan ne maa la mën maa la ëpp doole stade yéenekaay dikkaat naka ci CAF Award 2023 naka joueur africain de l'année nag ubbil yéenekaay bi la mu ca xëy nettali nee na nag ci atum ren ji nag amul benn sénégalais boo xamante ni finaliste la te loolee naka géej na depuis 2016 ba léegi nag kon ren ji naka Sénégal ci ñi nga xamante ni ñi ñooy gën a xarañ ci wàllum football naka ci CAF Award boobee joueur de l'année du ca bokk ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg